daleen ak jàmm seen chaîne bii di NGTV Sénégal. juriste buñ dippee Ahmadou Mbaye yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi processus bu nama jël recours bi nga xam ne avocat état yi ñoo ngi ko bëgg a dugal biir cour suprême ngir topp kii di président Ousmane Sonko promouvoir en cassation. si li ni mel juriste bii di Ahmadou Mbaye lu mu ci xamale moom mooy que ne recours boobee avocat état yi bëgg a dugal en promouvoir en cassation bi la yoon bu accès foofee 5 juges yu njëkkoon a jugé kii di président Ousmane Sonko te ñu daaxoon ndogal lu bàyyi ko woon Ziguinchor te ñu andiwaat àtte boobee biir tribunal bu Dakar 5 juges yooyee yëpp dootuñ laalati ci dossier bi. ndax ne dossier boobee jaaroon ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bi chambre plénière lañ koy jébbal biir cour suprême. ne boo déggee chambre plénière nag moom mooy ñu daal di boole chambre yëpp yi nga xam ne dañoo nekk ci biir cour suprême. ndax ne biir cour suprême dafa bëri lool ay chambre daa am chambre administratif am chambre sociale am chambre plénière ak yeneen nee nag chambre yooyu yëpp la ñu daal di boole ñu daal di koy dippee les chambres réunies de la cour suprême. ne chambre yooyu yëpp la ñuy boole ñu daal di tase si liñ dippee chambre plénière ngir saytu dossier bu jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bi. ne juge yooyu yëpp nag buñ tasee si liñ dippee chambre plénière ndogal luñ nama jël jëmale ko ci coow lu jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bu Sénégal la. ne soit mooy ñu dëggal dogal li nga xam ne juge biñ dippee Ousmane Racine Thior jëlal na ko ci biir tribunal bu Dakar soit ñu daal di dàq ndogal loolee nga xam ne juge biñ dippee Ousmane Racine Thior jëlal na ko ci biir tribunal bu Dakar. ne si loolee rek le juge yi nga xam ne dañuy nekk ci biir chambre plénière di jël ndogal. kàddu yu ni mel le juriste biñ dippee Ahmed Mbaye yëkkati daal di koy jëmale ci recours bu waa état bi war a dugal.